active vision active app émission bu bes bren sen radio sen vision media indil ni fasiyene len sen tiktel lepp lo xamantene jëm na ci walu information di ay xabar jëm ci politique géopolitique culture économie santé sport fait divers ak sen revue di nga xamantene mom lañu jappel la xol yi le inu émission bi ngeen man ko am digënté 19h japp 21h ci heure Sénégal ngir dekk émission bobu la nga def www.senvisionmedia.com wala nga dem ci application yi les zero radio simple radio radio online radio.fr radio box kineur martine radio.fr ak la radio sen vision media kum ko jeex ci abonné bi le assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh radio sen vision media ñu leen nuyu bu baax di ñaan jaajeufal ci deklu bi comme niñ ko waxé won rek andi leen émission bu bes bu ñu tuddé vision actu fasiyene ci waxtane lepp lo xamantene jëm na ci walum information waye dañ leen ni jëkël ci kanam tour rek 19h10 sa su nañu tégal leen journal bu ndaw bu gatt rek ci kalama wolof ak li nga xamantene mo ci aj yeb di am invité tay nak ni nga xamé invité bi manam day doon ben micro trottoir bo xamantene dafa amone ben ñom bi bo xamné ana fofu ci bour ben waye dal xey rek attaquer ben banque ngir jël alal ja nga xamantene danaka manon nako yobbu waye mu mujjé ay toxi duna fe jural koko ci manam mu am ay ñi ngi koy wax té ño xamantene seen ñak nañ ci seen bakken wa non lañ koy waxé ñi naan ñaar ñi naan ñett ak ay blessé yu bari mu indi wat problème de sécurité bi tamit fi nga xamantene modi Sénégal waye dinañ ñëw séti ki di señ Iliman momit mu ñëw teunkal ñu lepp lo xamantene aduna ci walum sport Iliman la ñaan borom vision sport ak ki di biram fay ñëw wër ñun ci fait divers bi comme ni ma koy won sank dik ak ñun ci li nga xamantene mo xew fofu le ci mbour lolé so ak li nga xamantene modi société tamit bu soxna Rokhaya Sambou de suñu correspondante nek fofu sa Dakar te mi fasiyene ñew ci walum société ki nga xamantene modi Abdourahim Diallo momi walum santé ay rubrique la yo xamantene dañ ko tassaré semaine bi ak ki di Ali Ball tamit momit fasiyene ñew ci walum politique bi waye de fugon bu fa neex momi genn xamna tay politique bi mom safna lol dina saf lol assemblée moy déclaration bu premier ministre bu Amadou Bah tay fofu sa assemblée nationale xamna dañ ci digat sax ci journal suwo bi inshallah émission bi ki len kay présenté modi Amidou Pouye di len fat rek yeen ngi deglu ci www.senvisionmedia.com ak ci application yi demé zéro radio radio Sénégal radio box radio online dîner may dîner ak radio.fr waaw di ay application yi fasantiko yo xamantene japp na né bol liko yoré rek man ngeen ci tamit ci deglu sen radio sen vision media waye rawtina site bi ku bëgg ay information yu wërte wërte man nga fa dugg visiter site bob bi senvisionmedia.com émission yépp yi ñi def tamit inshallah ko dugg di nga fa retrouver suñu page YouTube bi fa nek non xamna ci kalam tour rek ñu dektal leen li nga xamantene modi journal bi fi ci sen radio sen vision media ngeen man ko retrouver encore une fois de plus ci site bi comme ni ngi koy waxé den na jaajeufal la bu baax ci deklo bi di nuy ñep ño xamantene tay jël ñu seen temps lool may ñuko ngir suivre émission bi division ak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh radio sen vision media ñu leen nuyu ñeen daan niho sa su ne rek sen deur émission vision ak tu ñi fassene na andil li nga xamantene modi donc xibaari fi sen radio sen vision media japp ci li nga xamantene modi déclaration premier ministre bu di Amadou Ba ci assemblée nationale le député don ko fa xal baax way ci dal di pose ay question am solo amna nañ ci dikkat ci yeneen yi xibaar dal ci top dal ki nga xamantene modi président de la république Macky Sall mom té mbokk muy amal journée nationale de la décentralisation momit mu ngi ñaawlu di naxaro baax li nga xamantene di AMS di association des maires du Sénégal wa opposition dal di koy outal wuccu bu ñu tuddé rappel nogay nek sa UNEFSA di Institut National d'Éducation et de Formation di jeune aveugle du Sénégal xey xapati ñaari fan di naxarlo sen nekkin bi nga xamantene sen ñangam bi lay mën koy soxé bu baaxa baax buñ ci jogulé di naxarlo di laaj tamit li nga xamantene modi ay professeur jëm ci profession géographie ak philosophie Bastien Sax bo arab ngir sen ñangam bi lay gëna ñong nes gis ni dik ak yeen ci yaatal gi
Salaam alaikum warahmatullahi mbok radio sen vision media ñi ngi leen ko waxe won ci bop xibar rek ñi nga xamantene ñoo di wa institut élève ya fa nek xey xapati ñaari fanu grève di 48 heures ngir naxar lu li nga xamantene mom lañu nekké ci daara joy li jëm ci walum ñang di ay professeur yo xamantene ñi leen war encadrer manké nañ ko bu baaxa baax jëm ci professeur bu démené walum arab walum géographie ak walum philosophie way di naxar lu li nga xamantene yitt modi sen manque d'encadrement surtout buñu am sur œuvre manam livre yi nga xamantene mom lañu am ci walum programme te ñom ñi la dañ japp ne à chaque fois sen moromi dal buñ koy dal di lifantu bir classe ñom ñi la duñ man li ni mel di docteur Simatar Sow di président bu foyer socio-éducatif bu INEPJA tay lu tax ñu nek en sitting mom mo nek dañu gis ne depuis un bon nombre d'années maintenant amatuñu ay prof yu nga xamantene ni ñoñuy jangal fi ni ci bir école bi parce que suñu camarade voyant yi ñom buñu waccé cours dañuy dem ñu sen parents yi fayal leen ñom ñu dem maintenant lolu amuñu ko parce que internat lañ nek buñu nekké internat lolu non yépp dañ koy xagn pour ñu dem diko défal suñu bop maintenant lan lañuy exiger moy ñu andi ñu ay prof philosophie histoire géo ak ay prof de langue école bo xamanteni ni ay série L ñoo fi nek ñu nga xamanteni ni ay philosophie coef yi mag la ci ñoom ay coef 6 wala coef 4 mënuma comprendre ñu privé len genre prof yu mel non maintenant loolu lañuy exiger ak prof tamit de langue ay prof informatique parce que ñun buñu amé voilà bak on est appelé à écrire ak ay ordinateur comme suñu mbokk yi nga xamanteni dañuy gis ñoom non lañ amé possibilité ñun tamit on doit avoir même possibilité yoy non ak encore ñi wax président de la république mo signé le traité de Marrakech bu nga xamanteni ni mom moy jox nit yi ñu mëna soppi œuvre au programme yi nga xamné sen original ñu andi ko ci braille ba nga xamné ñun tamit dañu am possibilité lire ko comme suñu mbokk voyant ni ngi koy défé parce que buñu démé classe suñu mbokk yoy ñom dañuy mënd di lire di bind ñun amuñu possibilité bob ñun dañuy déglu kessé légui nak lool nonu day feñ buñu démé ci ay examen devoir wala même composition lool lañ wax né ka dafa wara jéx dañu wara jang comme ñom nu ngi koy défé nek au même pied d'égal grève bi ñaari fan yo xamné c'est renouvelable buñu amulé luñu bëgg duñu bayyi luñu def ni tank amuñu luñu bëgg ñu leen ko waxe won ci bop xabaari ki di président de la république di Macky Sall demba don na naxaru bu baax manam kurel gi di AMS ñi nga xamantene ma l'opposition dal di kay outal wujj mu tuddé ka dal rappel muy xam la né mom mi lé lool la du dem te état dafa don lo xamantene dañ ko wara wék buñu bëggé dëkk bi lé jëm ci kanam ñi déklu ko ci président de la république di Macky Sall kurel yoyu kurelu état bi la ba tax ñu tuddé len démembrement manam mo ngi melni yaram bo gisé loxo bi membre la sax du démembrement wayé wala tank ko dafa bok ci yaram bi dafa bok ci corps kon mënul di dox nu ko nexé wala di def lu ko nex ndax rek mom japp na né bokul couleur politique ak ñi doxal majorité dew dedet lolu njumte la nit ki nak mën na nek maire am couleur bu ko nex lolu amul problème way doxalin bi ak politique yi ñi doxal ce sont les politiques de l'état buñ ko fat le politique de l'état kenn mo koy taxawal lolou constitution moko wax moy président de la république ki nga xamne mom la rew mi yeb bolé tan mom moy doxal politique bobu su ko defé gouvernement bi doxal ko collectivité jël ci li ci sen wala doxal ko ci sen gox ak gox goxa lolou waruñ ko faté donc ndax état bi moy jël ci coporu budget bi transférer le cap jox nañ len li aménagement du territoire jox nañ len kon gis ngeen ne dana jafé ñu bëgg andi séparation entre li gox goxan bi dox commune bi wala département bi ak li état bi di dox fokk mu nekk en cohérence ñu am ci gox yi li ñu wax déconcentration état bi dafa am ñuko togal ci région yi mu gouverneur yi ñoy nekk les délégués du président de la république lu jaadu la mais sénégal du gox bo xamné ab commune wala ab région dafay japp ne mom dafa melnu bo xamne dafa am gouverneur buñu élire di doxal nuko nexé té même réew yoyu am lolu dafa am yoon pouvoir yo xamne buñ fa yexé c'est stop ni bokul ci sa domaine day dem ci domaine fédéral bi organisation dafa am solo ci réew discipline dafa am solo ci réew réew nit mënul japp né luko nex rek mënako ci def lolu c'est une illusion dafa am organisation donc organisation bobu motax ñu wax le dialogue des territoires le dialogue entre les acteurs mbour dañu xey dem rek ben defkatu ñaawteef daldi xey gaddu fitalam duggu sa marché balé ngir amal ben braquage manam ben fukati xalisu jamour ci ben boutique ba daldi fat borom boutique boblé ak ñeneen ñoo xamantene sax ñu doon walu budom boutique bi am ci ay gañu ñi déglu ci ay témoignages yi bayiko fofu lé ci mbour dama garé fi sarté wara dem
bima waré dem bay ubi sama poré bi la dégg tél dé ma daw bima day attaque fekk gis ko buma borom banque bi boko crocher ni bima ko crocher la ni tél ñu reculer arrière biñu arrière ngagn ki ñu wangagn la dor bal tél la dor bal tél ngagn arrière ñun ñu arrière borom banque bi fi la ko dor bal ci mbakh gi la ko dor tél borom bak ñor ci banque bi wala kenn bi amutone sék fi kenn wu fi parce que moto la yor bimu gene moto bi la borom banque bi keud moto bi mu daanu lako gaaw crocher yu ko satcho bimu ñew ñukay attaquer parce que bal ye tax waji mënul daw ponkal la mënul daw parce que man mako top bimu ñew ba fi la gis ben boy bi tuddi di ngang ak ñet man len ki deena len top waji man mako top tourner bamu dugg bir marché jawbe bimu duggé bir marché jawbe la jël fétal bi roof ci bir tej fermeture bi li ngi sot jacket ci wir bu ñuul tej ko bim ko tejé la ñew yuxu satchem na satch la reyna ñet gaay yuxu ko mu tepp jaar ni dem bo sona 10 ci ki moy fiñu defé cardane fi jaay cardane yé non fofu la dugg han préfecture do dugg tepp mur bi bim tebe mi ñu top ko mu wacc ci bir gal yi bim wacc ci bir gal gi la dugg ci ben roxu fofu waaw parce que waji ki mu ñakaray ñaga la ñaka jam ñaga mom deul kut ko nonu yaay deg ñaga yobu nañu ko hôpital mais ngagn le dor deux balles mom ngagn mom dako daw procès ko biko ngagn dawe corosé loxi xamou dé fété kaw après mu tiré ci kaw non tiré boy bi andalon ñaga daw xëc ci ñaga dugg ci bundi moy bal bi ngeen gis non le dor non ci bundi bi après fekk bobu mom amna boy bi ko fété ginaaw mom dako dor ci bop après mu dor ko ci lég non dara ken dessul nak man ma daw di ñew ma téy ñaari xéer lama sama benen gaan bi na ma so démé daf lay jam ma taxaw mu xol mu fixé ma fixé ko mais mi ngi yor bal après mu tiré non bimu la fixé la bo fekk na mu ngi yor bal bi ci loxo bo mu ngi yor arme bi ci loxom sañu ma angassé parce que arme lo yor man xéer kessa la yor kon légui sénégal ñun sañu ño yor dara mais kum neex lula neex nga def yor lula neex xam nga tamit do comprendre fi sénégal xamuñu ko togn ku fayu lañu xam li mit na ba ci kanam yalla ñak sécurité deug la señ tay moñu yaqal suñu liggéey suñu xarit la mënuñu am lu naxar lu tollu ni ba paré di ko ni suñu liggéey ni la fi def ñoy jot na jël dara ci biir banque ndax jël na dara wala jëlul dara na xaaliss wala jël na dara ak lool waaw loolu mom wax deug yalla parce que ci biir banque bi nekuma fa won li lañ leen andi doon modim teunkum xibaar et am di koy doole ko présenter di leen jox rante bu ci kanam tout rek ci seen biir émission bi nga xamantene mom lañuy tuddé vision actu ngeen fassiyene ci and ak ñun ba ci kanam inshallah di leen jaajeufalati ci déglo bi seen radio seen vision média seen biir émission vision actu ñu ngi ci ligne bi ak borom vision sport seigne iliman ñu ngi lay nuyu assalamu alaykum amadou ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bëgg bu baaxa baax comme niñ ko faral di wax rek vision actu di émission bo xamantene dañ ko andi ngir bégal suñu mbokk auditeur yi nga xamné heure bi ñi ci bari ñu ngi seen kër di noppalaku ñi andi leen information yi nga xamantene xewna manam ci journée bi ñi jëm suñu kemp lay katan di ci gëna am solo dal ñi andi leen ko yaw nak nga far ci walum esport bi loñu ci gëna jappal championnat du Sénégal mu melni jaraab ak AS Pikine mom dem ba xumbon na lool donte stade bi nenañ won dafa fesson del tek ci wa ñi ngi lay nuyu am di rafetlu aussi ñi nga xamné né ñu nank radio bi dooré ko ci yow ndax luñu jog ci lu dul di xol lo xamni ni da fay neex auditeur ak internet yi ñun di ci nek donc ñi ngi lay ci jaajeufal di ci jaajeufal ñepp ñi nga xamné né japp nañ ci liggéey bi ba li di vision acti ñew donc ñuy fassiyene di ci and ak yeen di dugg ci sujet yi nga xamé né yépp dal moy actualité walu sport wala walu politique wala walu mëna doon donc kenn ku nekk ki ci ñëwara ñëw dina ci ñëw wax ci lim ci wara wax donc ñi ngi leen ci nuyu bu baax di nuyu auditeur yi ak internet yi waaw di la jaajeufal comme ni nga ko waxé rek donc dañu constater donc ni championnat Sénégal bi donc ben incident bo xamni da ci am té aussi ñu fatali ko né incident bobu am ci digënté Jaraaf ak AS Pikine amone aussi même chose daw donk ñuy xol ne dal ñom ñaari équipe bi dal heure bu ñu dajé da fay xumbu da fay am ay jafé donc dembu nak ci mu am jafé bi interruption match bi am donc bi nga xamé ne danaka football nañ li wara mat 60 et quelques minutes 64 65 minutes yoy fekk Jaraaf mo mëne won 1-0 donc mo am lo xamé ni dal dafa am ay ci yenn supporters yi ñuko doon def jëmele ko ci ki nga xamé ne mom lañu mëna wax tuddé ramasseur de balle ak yoyu ñu ne ni mi defé affaire yi da fay yex parce que Jaraaf mo leen mëna te dañu japp na supporteru Jaraaf la ci lolu buñ koy sanni mbuss yi ak yu ni mel ci la donc li nga xamé ni moy police fexé ba détecter fi nga xamé ni mo koy sanni mbuss yi ndox yi ak ñom seen xet yoyu
ci lañu yabal ay police pour ñu dem jëlul ko bañ fa démé nak li nga xamné moy supporter AS Pikinier né du nga luñ fi du fi joggé té duko jël ci la tawli commencé digënté police ak supporter yi ñuy fatali né du mbirum arbitrage du mbirum lo xamné ni mbirum ci mbirum terrain bi la wala yu ni mel mais ci mbirum supporter la ak remanceur de balle bo xamné ni japp nañ ni mi def dafa yex ñu xol ñu police dem ba nga xamné na mu détecté na ki nga xamné mo koy def ñu diko japp ay morom supporter am yu nekkalon ak né du fi joggé fofu la tioli commencé ma japp na nak sport donc la du violence sport donc wo kaf la ak ré ndax japp na né kenn ku né so nekké fa nga né war nga mëna di supporter supporter sa équipe ba nga xamé né donc xalam dana dal fu mu toll ndax lay xalaat né man ñi nekk sama gannaaw deug yalla ñu may supporter ci sport ñu may supporter ci li nga xamé né moy jam ay bu féké né jori heure buñu gesso gis ay seen supporter mais seen xel dal ndax dañ ñaan ko yaax wala mën nañ ko ki doonul li gën donc li gën moy di tacc sa équipe diko supporter buy ñak nga koy supporter buy gagne aussi nga diko supporter lool moy tax équipe bi di gën am doolé esprit fair play ah esprit fair play dal bobu dañ koy sakku ci supporter yi kenn ku nekk ñu ko ndax lool moy charme football moy charme sport kon buñu ko yaq donc ñu xol né dal lool mom moy incident bi nga xamé né ki na té japp na li autorité ak ñu ni mel war nañ ci jël ay mesures ba yu ni mel dootul am donc aussi li nga xamé moy président de supporter yi président club yi ak yu ni mel aussi war nañ ñi mën di am ay réunion yu ñu war di def ak seen supporter di leen sensibiliser de sport fair play la ndax da ngay gagné say contane suba kon buñ la gagné donc waro mer ndax dembu gagné won nga équipe bu jamb lool lay faral di wax à chaque fois ndax képp ku ñu gagné nga mer donc gagné won nga nit mu mer ta xéxul deful dara dafa defaru juat ñu gagné la da ngay nangone da nga gagné won bu ñum ñu xañ leen rër tay ñu gagné la aussi bo rërulé waro xéx waro xulu donc lool moy charme sport lool mo war di am ci sport kon loolu lañ ci jotta japp kon xamna classement bi dafa melni AS Jaraaf kon mo nek Jaraaf go tay ñew gu ci kaw digënté li nga xamé né moy Casa Sport ak GFC ñoo jitu dal ñom ñaar dal seen match da fay tank AS Pikin dal fa chaque fois da jëm match bu metti la xam nga Jaraaf jamono dañ doon wax derby yoyu ñoo nekkon problème bi nga xamé né mo doon indi attraction bi wala li nga xamé né moy Jaraaf Goré Jaraaf AS Pikin la donc bu heure bu ñu dajé stade day fess del donc dal ñom ñoo indi wat derby mais derby bi mom à chaque fois lu ci ëpp day am ciow té yakana né ciow doon li gën quoi donc buñ ko mëne moytu dal bo nga xamé ni duñ yaq sport bi dal moy li ci gën sponsor am ci ligue 1 bi soxla nañ ligue 1 bi gëna développer gëna ki donc té sponsor yi mom fepp fuy évident té kon donc ñun ñoo wara mëna indil sponsor ligue 1 bi ak yoy ñun supporter yi kon nañi dawalé fair play lool dal moy li nga xamé né jot nañ ko ci némeku dal dem nak daf melni sama ex Dominique bi tangej FC da tangej FC moko door da ko nokatu door ku ñenti bal ci ñaar donc muy lo xamé ni danaka gëjna am ñu wax né aussi Gëjëwaye football club aussi yewna momit da wa gagné match bi 3-1 donc li wax di moy yenn résultat yi aussi stade Mbour dafa dalal ki daan ko dafa daan match bi 2-1 li nga xamé né moy Senep sumum dafa match nul 2-2 donc ki nga xamé né moy Dakar Sacré Cœur yakarna mom donc ya résultat yi dal mé ni rek mom lañ ko joxe waye inshallah dina ñew ñu jaaré fofu dem mondial Maroc France dafa melni mom dina jax lool wa non bakki yu neex lay doon wax di yalla ndax Maroc ñew tay ren ak surprise manam li nga xamé né début bi nga xamé né moy surprise da melni surprise yoyu mo continuer ndax Maroc kenn sentu ko won ne dina qualifier li nga xamé ne moy demi-finale xeyna biñ koy ñëk bi sax xalaatu ñu woon ne dana genn li nga xamé ne moy poulam parce que poule bi buñu fatali ko ne Maroc poule bi mu nekkon dafa nekk ak poule bu saf mu nekkon ak Belgique ak Croatie donc ak Canada xeyna Canada moy équipe bi ci gënonu neew doole waye Croatie mo nekk vice champion du monde en 2018 mo jakalon ki Belgique bi nga xamne mo yag nek première équipe mondial donc am ci équipe yo xamni té place bu mu nekk nonu ya wér yo xamni danaka kenn mënu ko déjëti ci place bobu ba niko Brésil mu déjëti ci wér yi ñu genn donc ñu né won Maroc ak li nga xamé ni moy Coupe d'Afrique bi nga xamé ni def nako moy Coupe d'Afrique bu catastrophique ba xamni gennu ci nañ ci warona genné
ñu né Maroc mu ngi lool benen bi indi mu ñu am changement à 2 mois ou même 3 mois du mondial du mondial ñu né Maroc kon donc wax deug yalla manam képp ku doon parier dal bu doon né parier la kenn du parier ci Maroc né dana gën ful waxuma la bay parier ci muy ñëw final wala 8e de finale ñu né beuret mu gën 8e de finale ñu dox ko kan donc wax deug yalla ñi parce que Espagne wax deug yalla limi football reyna limi football nangam ak nané ko ñu juggé nak ci lolu dal ci ki nga xamné moy kan Portugal ki nga xamné donc moy équipe bi nga xamné fa la Cristiano nek am ay star yo xamné fi fol lewo bi nek Milan ma nga fa ñu né la Gonzalo Ramos bi nek Benfica ma nga fa ah non do nga nan ki xajul ci li nga xamné moy Maroc waye taxul munu ñu fexé bo nga xamné moy duggal ñu genn ci kon donc ñu né beuret mom mu ñew ñu né ci France la dal ina dal na ci fonk ndax kokk moy kan moy champion du monde moy France légui nak lool moy ciowli ndax Maroc dina genn ci France wala ndax day jaarale fu mi jaarale ay morom da fay jaarale Maroc donc mu doon nara donc demi finale wax finale bu yomb xalina du yomb ci Maroc neex ci France parce que Maroc it aussi buñu fatlikou ne ko depuis biko sen entraîneur bi yoré ba légui match yi mu jotta defagum yépp encaissé gu ci bi bo xamé ni adversaire moko duggal bi bu mujjé encaissé défenseur moko duggal contre son camp la on ça veut dire que ben adversaire duggalou bi bo xamé ni adversaire moko duggal donc lool nak day doon équation aussi ci lo nga xamné moy France da dina né añu paré nañ dañu taxaw collectivement aussi taxaw nañ waaw légui man naka lay def pour génn ci ndax buñu mën jëkke duggal pour ma génn ci du jaf dañu humble lañ ko mëna wax dañom dañuy dem défense donc légui li ndax France day ñew sobu harceler Maroc pour tel ko gagner wala day ñew di nak pour gagner ko ndax naxanté ak mom mën na nek waye ndax naxanté gog mën na la jik ndax buñ benen bi ci dess dañu am goal bo xamé ni dañu dem dafa dajé ak Espagne dem série ne fa ñetti bal man nañé yépp da ko guéné donc moy lo xamé ni exploit la ci gardien bi ak yenn tir yo xamé ni gaay ñu ko koy door mu koy guéné da xamé ni xeyna bu doon yenen gardien yo xawa ki donc yo lo ken waxatu ko waaw donc manam défensivement dal Maroc mom taxawna légui offensivement mo xawa dess tay yenn say légui buñ la muntu duggal yobul la fi nga xamé moy série de penalty ndax yaakar nañ am nañ fa chance mais est ce que ndax France dina lool nak moy ciowli ndax loolu du yomb ci France ni comme ni mako waxé rek xayna japp nañ né du yomb ci Maroc ndax Maroc buñ koy xol mo gëna néw doolé ci kanamu fatas wayé nak football légui dafa nekutul ya gëna néw doolé ndax li football légui mental la collectif la donc bëgg ko la motivation té li ma gis ci marocain yi fim tul ni dañu am nañ motivation que néw am nañ gëm gëm ak ben ki bo xamni gëm mental bo xamni gëm nañ ñom man nañu gagner mondial ñom loolu lañu gëm motax jappalé dana doon demi finale bu metti ci France bu compliqué ci li nga xamé né moy wa France deuxième demi finale wala da ngay bayé ba benen wa deuxième demi finale bi comme yakarna Croatie ak Argentine soko xolé sur le papier da nga nan Argentine moko pou dole ndax fuñ ne la Lionel Messi ma nga fa nangam mais xam nga Croatie dafa am lo xamni ñom dañ ko jangat ci seen match yi nga xamé moy coupe du monde bi passé ndax légui nak ñom liñu kom nga mëna dégg ci lool ñoo wut nga leen di gagner bu yoon pour dem fi nga xamé né moy série pour nga am nañ gardien ba bi parce que buñu xolé tamit buñu fatlikou né 2018 diko dalé 8e finale sa yépp dako gagné par série lako gagné amul ben buñu ci gagné sur terrain mu commencé wat ko encore une fois ci li nga xamé né moy 8e de finale ak quart de finale kon koku bu dajé ak Argentine té ñu fatné aussi Argentine day équipe bo xamé ni donc xeyna série man na ci ki mais bo xolé par rapport ak ñaari gardien dafa melni gardien Croatie mo gëna bax té pour man dal Argentine gagne ci terrain bi mo gën parce que bo xolé les 10 dernières minutes Argentine mënuñ ko gérer dafa melni dañ ci am problème té Croatie ko duggal ben da koy égaliser mësuñ ko mëné té amul égaliser wu heure boku duggalé dina duggal légui nak
moy doon lo xamni match tactique la ndax Croatie dañuy ñu té bal bi jouer ci sen technique pour mëna am dara suñu mënta am dara jëm la yobul li nga xamné moy série de chance donc légui nak Argentin nak nañu baye xel lolu té ñom am nañ équipe bu nakaré manœuvrer donc bu nakaré manœuvrer légui nak li mëna xam dal moy baye Croatie bu féké né lamu défon baye limite ni bayu ko pour Argentine manœuvrer ko faaw ma am un exploit individuel comme ni ko Messi di défé donc jël match bi à son compte mu jaral ko lepp mu meuna créer ay décalage pour meuna pour gaay meuna am ben fay pour meuna fa dougal mais su féké né Messi fexé nañ ba isoler ko rek meuna compliquer lol ci li nga xamné moy Argentine mom fuñu isoler Messi ba nga xamné né du dox comme nam ko bëggé Argentine match bi mom bu ci génn timi xamna né ci série de tir bi wala mu am ben cafouillage penalty am wala coup franc wala bal arrêté ñu mën ci donc ndax Croatie mom loolu lañu programmer moy taxaw seen camp di xaar luñu am jël yaakaarna analyse bi leer na kon dila jox rendez-vous ba demain rek bu ci wa inshallah après commentaire après match wala avant match war na am de ah wa mi ngi dépendre ci ki rek ñu on est disponible pour la radio pour les auditeurs et les internautes donc amuñu problème fuñu soxla rek ñun donc on est preneur quoi. Wa d'accord inshallah kon ñu ngi leni xaar lu ci man di am dal bayina la nga coordonner ko ci groupe Sen Vision Esport bi inshallah rabbi amul problème kon dila tagu nga bayale rek nga tagu inshallah wa di jox mbok comme ni ko xere mbok auditeur inshallah suba donc xeyna dina ñew debriefing ci avant match avant demi finale bi aussi après match bi aussi gaay xamna dina gaay dina ñew donc équipe Vision Esport dina ñew bur gën leena leral mbir yi gëna jangat match bi kenn ku nek say défaut wala li nga taxawé pour gagner té défaut ko donc dinañ ci ñëw inshallah gën ko léral suba bu soob yalla d'accord dinañ jaajëfal inshallah dila jaajëfal Amidou Pouy inshallah dila jaajëfal Seigne Ilie dila jox rendez-vous ba suba inshallah comme ni ñen ko xewon rek xamna ñi séti waat suñu benen ci kanam tout rek mais moy d'une minute ñi séti waat suñu benen mbokk journaliste wala lu mënti doon ñi jël ko mu andil ñu momit lan lañuy andil tay ci seen biir émission bu bëss bi nga xamantene mom lañu tuddé Vision Actu di am jeudi lundi ba jeudi digënté 21h japp digënté 20h japp 21h non 19h japp 21h fi seen radio seen Vision Media di len jaajeufalat seen biir radio seen Vision Media comme niñ ko waxé won rek émission bi day am parti bo xamantene fiixal xol yi la di parti humour muy actualité bo xamantene dal suñu waaji le ba baye ko mu nuyo waaw ma ngi di nuyo sa way di len geer di len san man cheikh la tout cheikh yow cheikh bo jom man de ma ngi dekk la ñaar waaw wa no gis tay actualité bu Sénégal waaw xana nek fi ci mbour di jaay jek gi ben way nek man xawma lum do xam xawma cowboy lo xawma num do dama lan deg affaire cowboy rek mais xaw won cowboy amna ci deg bi mu jek fal di door affaire rek man budu won lima sama mam takal du ko kontina am jafé lo tak fofu moy bejeru ginar bi ma tak xam nga ñun suñu deg ginar yi dañu am ay bejeen budu won lol di ma am ay jafé nañ wax ak ñom su ko defé ñu gëna yok sarande gi ndax fi ka dañ lay kar di la door ba pare bo door ñu kar sax door lool men na ñak lool mom am na fi la ko fekke mako fekke dem mais ñong kay jiñ peuli de way wa ko jek par ton ñun def ñu lool koku nekul ful de koku benen nationalité la yow pul fum nekke kekkat da ngay deg poli ne jasi lañu wax mom lañu kekke te poli duñ kek dañ yor sen jasi pour sam nak su fekke da nga tok sa nak ne ci kaw garab den ko war goral mu ngir mu lek mais gaay dañu nak serreur yi dañu nak fi di wax pul te kam nga pul mo tak dekk bi dok yow meew bu amé pul la yow fu jur gi amé pul bu de tabaski amé sa pul lañu kalaat magal gamu lepp ngi kalaat pul bo pare gaay nak fi di wax koku pul lol kay munti nak yow kam nga lol gay kalaat do kalaat bu rafet sax ko wax pul kay kam nga nak mom ngay kalat ak kar kay way do kalat ay lek yenen da affaire kek yoy pul du kek
wa légui yow lan ngay ñaax manam ñi nga xamne ñoy autorité pour ñu jël ci lool en tant que Paul ak CRR ñi jël ci dal ay modal do la amata ñuy kalaat comme suñu mbokk yi amna ño xamne sen lepp moy karang dañ leen duggal ci marché bu nek buñ fa tégué ay tak der dinañ mëno sam karang askan ak askan wi de ci nit ñi lañ bok war jambar lañ dal ñi ngi liggéey di daan sen doole kon war nañ le wuta ko kan dey nak di sam sen karang lool dal la vug dal président dégg ko lool dal dina mu nek sérel mu wax ci lan mom wa man dé wa dégg lim wax za an na ci ak mom donte ñom pour li ñoy sacci wa dégg yalla ndax li mom xalaatu pol la man gaaji bi mako gisé mu xéss sax dima gëm né sax ful la sérel du def li ful la wa ju xéss la sol af jégat la xom lu sol non wé nak lim bo xalaat nako wa deug yalla war nañu jël ci askan wi ñoo xamni dañuy sam karange gi ndax wa deug nit di dox ba pare di tit nak lool mën na ñak wa lool mu mën na ñak wa deug yalla wa lool mom wa deug mën na ñak assemblée dafa né premier ministre bi tay mo ngi fa won dé ba la ngalen rek waaw kay nak salam alaykum di nga bëgg nga wax ci assemblée bi ndax ñunu dañu nak deug la ñunu ab bambara la waye yagana senegal fi yanga xam nga ne ñunu seroxule nga am seroxule bambara ak soosé ñepp ya nga dekk senegal yi waya chambre do ku je nak da nga xëc ci set opposition ñi nga ya nga xëc di ñi pouvoir yi yanga bëggu ñepp ya nga doxu nga ci table yi nga waxtaan li nga doxal rew yi ba ya nga xex yi di tour pour fañi di chaka lool mu ñu ñak ci rew yi assemblée du président qui vit premier ministre ñewna ya nga wax politique yi xam politique générale yi xam politique bu bari la ko nak ñu yokku affaire yi gerte mëna gëna bari pour mafé amuna ci dekk xam nga dekk da wara mafé da fa wara doxali mafé li nga xamne mom lañuy sammu dekk de nga wara bay nga bay sa bay bu baax nga bay dugubu bay ñebé ak li ci dess xam nga ciép warna baax ci dekk lolé préparam ayo waaw me dekk dal di nga li ëpp ciow nga ëpp ci dekk nga xel nga ciow rek nga ciow rek man dekk gerte gi yang kay tuddu de waye gerte gi nenañ doyul da tamit baykat yi liñ koy jënd ci ñom nenañ kay nakarlu bu baaxa baax prix bu baax gis nga wax na dekk nak wax na dekk do bay sa gerte ba nga sonni ñila fixé prix di wax juroom fuka juroom du xaalisi gerte dafa wara cher yi ndax lu nga xamene moy defar mafé di nga defar tiafu defar affaire dafa wara cher yi aw baykat wara gisi warna gisi bopam si mbay mi aw mani sama mbokk yi gis nga bol yi sa deña ay affaire lañ deñi jambat rek nga jambati mais dugub ci tamit tay journaux yi liñu wax nenañ dugub wax deug manké na Sénégal jamono ji passé ba nga xamantene dugub ji fu ne lañ ko doon jëlé ci aduna bi dugu andi dugub malien sa lek nañ ko fi sababu yi len la rang la Sénégal yi mi ngi taw am nga naaci amul nga lepp ci nga duggu sa dugub nga nek sa tool yi situation dafa wara mu ci gouvernement nga bay sa bay bu baax après ñu jaani ñu ñew jënd bu baax boba yow da nga sawar ci bay nga gis nga am machamla bu nga mbeugandel fi yef amana tool nga ya nga bay sa tool mam ya nga ñew nga mbeukante nga yor ñaari silibe ak ñaari chouvetement nga waxa nga bay da nga jaay ci lolu xam nga neexoli nañu defarati mbay mi ñepp dama ci tool yi do moy deug ak tarif bay da nga wara deug bara bay de bay mo yor rew da nga bay ah kon ñu bayle rek inshallah loy tago ba suba inshallah ana te ngay ni rek tago wat ci kalaatat suñu rew mi nga xam mom lañ bok baykat bi ak sammkat bi ak nappkat bi yep ñoko bok su ko defé nak nañu jappo baakal rew bi moy dokal rew al dal moy liñu gëreem kam naani sama mbokk yi yep ci lañu and ak Senegal dañuy wax ben bop la ken mënu ko karñaar ñu dédé ala ko ben waxtu ken mënu ko karñaar dañu wara ken waru ko karñaar fof wolof def joom fof da wara ken waru ko karñaar mais mënu nañ ko nañu baña kar rew mi dal
D'accord. Kon de Seigne Cheikh dila jox rendez-vous ba suba inshallah di contane bu baax baax comme ni nga waxé won sen émission di vision actu ni lay démé digënté lundi japp jeudi ñu andi len ay information way andi len feexal xol and ci ak Seigne Cheikh di ka jaajeufal bu baax baax di len wax rek momit gan ci kër gi di len di wax rek ngeen ñaanal ko momit baat bi gëna wër mo gëna am inspiration gëna limuy def dal mo gën ko man. C'est une émission Vision Active à la présentation Ami de Pouille. Ni len ko waxe won rek sen bir émission Vision Actu Ami Depuy di len ko présenter and sina ak équipe sen Vision Media bi yep jamono ji ñu ngi ak biram fay borom musique demb ci sen radio sen Vision Media mu ñew tay andil ñu li nga xamantene modi fête wer ñi bayiko rek mu nuyo señ biram Amidou ma ngi lay nuyu di nuyu auditeur sen Vision Media internet yep di len jaajeuf ci deglu bi ngeen di deglu ci suñu plateforme yi www.senvisionmedia.com ak yeneen application di lay jaajeufalat bu baax di nuyuwat tamit ñepp ñi nga xamantene ñu ngi connecté manam ci www.senvisionmedia.com di jéggal tamit suñu plateforme bo dafa amone na jafé jafé jamono ji waye lepp dal delu ci na sion émission yépp ñu ngi ko posté ci page bobu le www.senvisionmedia.com ak ay information yi ñu mëna lire fofu man fa déglu ñetti radio yépp yi nga xamanteni groupe Sen Vision Media amna ko muy radio Sen Vision Media Africa Bit Radio nga xamanteni jamono ji ñu ngi nekk en synchro ak la radio Al Misbah de radio bi nga xamanteni dañ ko andi rek ngir jaklel ko diiné ji rawatina diiné ji tarixa yi nga xamanteni ñu ngi fi Sénégal japp na ku fa duggu tamit di nga dégg lool am solo ay waxtaan ay zikari am solo ñu fa duggal Seigne Biram tay lo ñu andil voilà Amidou comme niñ ko waxé rek non la mu nek xew xew bo xamné yakarna sénégalais yépp ñoko déggal mu nek mbir mu doy war bu xewon fa li nga xamné mo di diwanu mbour muy benn way bu tuddu Ali Koyaté daldi dëkk Thiès jogé fi ci li nga xam modi samedi bi ci motom daldi dem fele nga xam modi ci marché central bu mbour daldi fa dem def braquage ci bureau d'échange bo xamné néna dafa yag di def échange légui nak kérok nak ci samedi bi ci la jogé fi daldi fa dem né fétal gi mu yoro won dang mu ngi ko jëndé fele nga xam modi mbacké mu ngi ko jëlé li nga xam modi 150,000 donc kon limu def mom de ko wajilon ba jot na ci fat ay bakan ci source yi nga xamné jot nañ ko am information yi jot nañ ko am dal néna waji yag nañ ko top ci affaireu vol ak li nga xamodi braquage armé mu nek mbir mo xamné mbir mu do doy war la bañ ko ki nga xamodi Ali Koyaté mi ngi am fanuyere attaque jurom ñaar dal di am ñaari soxna ak benn dom donc kon du mag mom de nekul sénégalais ndax mu ngi dekk fele nga ni wax guiné mu nek mbir mo xamné dal doy war go xamné fam ko défé dal ñi nga xamné ñoo di wa mbour dañu jugoon manko pour dal di am ñu jëfëndé mom mais fu li xamné mom moko ma chance moy ñi am ñoo di force de l'ordre bi ñom ñoo ñew intervenir ba ñom sax ñi nga xamni ñoo di jeune yi jot nañu créer fo nga modi commissariat bi nga xamni fofu lañu duggalon ki nga modi Ali Koyaté di waaj nga xamni mo jëfoon jëf du ñaaw joju fofu nga xamni modi ci diwanu mu nek mbir mo xamne mbir mu doy war la ñi lancer ñi xamni du autorité ñi xolat li nga xamne parce que defu bari dañuy xol en général ñi def yoy yep la plupart dañu ne amon nañ problème ak yoon soit ñu jappol len defal len grâce présidentielle ñu genn dal defat ñombe yo xamne ñombe yu gëna doy war la mu nek dal lo xamne war nañu xolaat bu baax baax li nga xamodi grâce présidentielle ak li nga xamodi liberté provisoire yi dal di may ñi xam ñoo li détenir parce que war nañu xol bu baax baax parce que la plupart bu ngeen gënne rek dañuy dem def ñombe yu gëna pire mu nek pire mu doy war tamit moy lo xamantene wax deug nit ñi bari ñong kay naxaru di ka ñaawlu waye di massaw tamit ñi nga xamantene seen njabo dem na ci waye mu melni tamit fofu état bi interpeller nañ le interpellation warna am ci ñom parce que bu ñu némé ko né maire yi donté ñom seen loxo ñu ngi ci marché yi ñi wara yon marché ci lañ bok waye amna fo xamantene état warna taxaw
ba marché ba toll ni mbour nu mu reey ak mbou ko tudd mbour tudd ben deuk bo xamanteni deuk touristique la bu am solo fi ci Sénégal ba yi démé ni tamit fay am dina man andil ay jafé jafé ñi nga xamanteni ñoy ñi secteur yor secteur bo xamanteni mo tourisme tay état nan la wara taxawé ngir jappalé yenn marché ci walum karanga état bi yakarna fuñu né marché xam na ay nita fay dajé warna déployer li nga xam modi force de l'ordre bo xam ndax fuñu tolli force de l'ordre car machallah bari na ni Sénégal parce que bon fe bi li ko gënta indi waji essence la doon def ay phobie la yoré donc mom da ko wadjal parce que yag na def fofu ay échange légui dama mu duggé fofu li ñi japp ci mom ñaari chargeur la yoron ñaari chargeur yo xamné bañ ko japp ben bi vidéon na waye ben bi amon na 7 cartouches mu nek bir bo xamné fekkon xeyna force d'ordre nek place peut-être lolu mënon na ci bañ ñak mais bo xolé force d'ordre bala ñu ñëw rek fekk ndombe amna ñuy doga ñëw té lolu yakarna état bi war na ci bayyi xel ba parce que mom mo wara sam li nga modi karanga askan rawati na fo xamné nak dañ fay war na min surtout li ñi wax marché force d'ordre war na fa mëna nek ba bu dara commencé di waja xew rek ñu mëna def intervention bo xamné bu rapide la ñu état bi war ci bayyi xel bu baax parce que mom mo wara sam li nga modi karanga askan kon xamna ñu bayil rek nga tago bu doon tago joxante rendez-vous bo suba waaw ma ngi lay jajeufal di jajeufal ñi nga xam ñoo di auditeur Saint Vision Media ci li nga xam mom fofu lañuy déglu ci plateforme yi nga xam ne wax nga ko sank ci li nga xam di introduction bi kon ñu leen di jox dajje rek suba inshallah di leen ñaan yalla ñeul fanane jam ak salam yew ak xewal gu bari bari di la jaajeufal señ Biram Fay momit ngeen xam ko bu baax ci radio bi yor li nga xamantene mo doon responsable manam bo radio sen vision media lepp lo xamantene dal moy aju ci radio bi mom moko yor di len defal sen émission bi nga xamantene mo di musique dembo vous écoutez vous sen vision media sen vision sen vision de lever ouais sen vision media sen vision media sen vision media c'est nous sommes premiers nous sommes premiers dañ amone touti jafé jafé ak Seigne Abdourahim ci ligne bi xamna Seigne Abdourahim waaw dama don ma ngi déggulu sa Hamidou ci dog dog bobu ma dama don wax ni buma waxé paludisme ñu bari dinañ ni wa ñi mom lutax ñi wax ci paludisme xamnañ ni ñun ñepp di paludisme bi jamono ñi bari na lol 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 ndax day yoy dañu bari te perok sét da la ñek normalement bu sét don yo dawulon am way li ñemé ko légui moy yoy sédday bi ñew na mu ngi ñew nank nank bok mais yoy dañu gëna bëri liko waral nak mën nañ ko comprendre ndax c'est normal ndax li taw daw ci vacances yi hein bu autorité jëlul mesure ci war yi kon li lay jur manam taw bi arrêté na arrêté won na depuis début octobre le mi octobre digu wër octobre bi la arrêté won quasiment buñu pompé won jël précaution yi ñax yi nek yeen ruxuru xaat yi ñu bay ko jël ki kër yi pompé ko wala jël mbéd yi gëna mak ci dëkk bi pompé ko kon amana li mën nañ ko moytu bu baaxa baax waye nak bu amul nak day jur ay jafé jafé wala taw yi nga xamné day nek ba lit yeen koñ yi yu melni ay poñan lu melni rond-point ngent nek fi ci ties lu melni ay Dakar ay geejé way ak yenn quartier yi keur massar ak yenen comme yoy liñu gëna min dañuy nemé ku ni yoy dafa bari lol ndax day am yoon yo xamné quasiment dafa bari ndox ndoxut nawetu daw bari wul wa nawetu daw jéeg bu légui da fay dess voilà légui nak bu déssé comme yoy dañ fay bay seeni men di jur di ñu ci kër yi di maté wa nak lima bëggoon touti yeugene nit ñi moy yoy nak li ci graw moy da nga yaakar ni rek yoy yeppay ma joxe febar du yoy yeppay joxe anu du febar tuba ci li ñuy wax anofel femel yobu jigen bi moy joxe febar paludisme te jigen la ma ta am lu mi bay sa yaram bu la ko joxe lolay waral yo nga am paludisme ni mi feñe nak ci yow moy yaram bu tayal yaram bu tayal dang koy am bol ci bop bi metti hein bol da nga melni kuy soj boko traité wul nak traitement ba ca war day dem bu chronique bu chronique nak mën na indi lorangé ba nit ki ko am mën na ci faatu kon
li dal mo nek li nga xamne mom la bëggono yees ñi nga xamne ñoo ñi dégglu ci sen visionmedia.com wa kon xamna comme que heure mu ngi dem rek ñu bayila nga tago yaakaarna conseil amna solo di ñaax surtout ni nga waxé way juri dal ñu bayé xel ci seen doom yi bu baax baax parce que ci beuru mom yaakaarna né mom xalé yi la gëna sonnal ak soxna yi nga xamantene ñom ñoo wérul waaw xana amidou rek conseil bima leen di jox moy même bu fekk na bo mënu nit duggu ci mba ce ki ñu ñu koy waxé ce mu ci kër la nga fexé au moins ni gi nga mën ko pomper xalé yi nekk ci mbéd mi ya daw ci mbéd mi ak ñun la protéger bu gën guddi bu xasse jot ci 6h joté 6h30 mi na xalé yi duggu ci bir kër gi ndax yoy yu ci gëna bëri bu 6h 6h30 joté rek day commencé lëndëm légui donc yoy day tax ñu leen di matu ñi fébra ndax ñun lañ ci gëna yépp kon ni bayra nga tago rek ba suba inshallah di leen gërëm content lool ci émission bi di xamna yenen émission ñu ngi ciy top rek inshallah kon dila jaajeufal bu baakha baax señ Abdourahima Diallo momit ngeen xam ko bu baax ci intérêt général comme niñ koy faral di waxe équipe wu sen vision média ñepp daldi mobiliser wu fasiyene len andil émission bi nga xamantene mon vision actu nga xamantene ñong koy yag nañ ko sakku tamit yag nañ ko toggu da xam nga rek lu soti rek manam toggu bi mo yag rek motax mu xawa yeex waye ñu ci jéggelo bu baakha baax yag ngeen ñuko laacc tay la ko yalla dogal ginaaw buñ ci chambaré chambarat ko xol ko xolaat ko waxtaan ci ak ñi ci wara waxtaanal yeb ba ñi jël émission bi té jamono ji tek sama loxo ngir ma man ko déroulé fi ci sen radio sen vision média di ci gëreum suñu coordinateur di Ali Ball ak ñepp ño xamantene ñi di ñu ngi ci groupe sen vision média bu direction bi di leen jaajeufal di leen jaajeufalat ci déclo bi sen radio sen vision média ak sen émission bi di vision actu niñ ko waxé won le politologue de la maison Ella Mr Ali Ball di ko nuyu señ Ali ñong lay nuyu famille mag lay nuyu baat la fay di yakar ni yang ci jamm di nuyu mbolé moniteur yi sen vision média yépp di yakar ni tam ñu ngi ci jamm bu baax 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 di content ci mission bu bes bi c'est une mission interactive puis voilà là tout ça ça va aider à décrypter la qualité sous ces plans quoi voilà di la jaajeufal tamit ci yombal bi manam coordination ak yépp ngeen denk ma émission bi xamna mom na jëm sama gemu lay carte mais lu ci man ti am ci walum yaqate dal ngeen wax mom jëm ko notifier kon ñu bayila nga def décryptage banam pour déclaration bu politique générale bu Amadou Ba tay assemblée nationale xamna guddon na lol ta jot gi mayew ko liñ ci jot japp rek inshallah wa liñ jëk wax moy Sénégal ñun suñu premier ministre dañu am habitude defé déclaration pour générale guddou déclaration pour générale wax dig yalla jarom muy guddou parce que normalement tu dois décliner un plan d'action da nga wara joxe vision joxe cap joxe lepp quoi si je fais la comparaison avec la France fi déclaration pour générale soko bolé premier ministre limi exposé ak question au député dou esu ben ngor ben après-midi hein manam commencer 15h avant 17h paré non bon ñun nak on fait je sais pas quand il a paré parce que mais bon quand les chiffres après de m'occuper mais honnêtement ça a pris un temps énormément pour moi certains biñu may député des fois bari parce que 105 minutes beaucoup de rêve pouvoir opposition nga jox ko presque à peu près le tour nonou ñi am 60 quelques ñi am 30 quelques minutes mais la population ne peut pas être là tout le temps qui di suivre tout le monde en fait les gens nit ñi wara ñom lén loxnu aussi mom ñu wara dox yeneen frata ñu tok di deug lolu matin midi ba soir dafa xawa mais kon dal premier ministre war nañ leen ñi nga xamné ñoo leen defal note war nañ leen gëna mëna teunkal waaw xamné ndax bir mi jaruta yaatal ministre bu nek mom bu démé mom mëna yaatalal bopam programmam xam fu mu wara démé tout ça koku moy c'est au niveau de la forme. Au niveau de la forme aussi, j'ai vu que les journalistes ont déploré l'arrestation de Papa Alegan avec la manifestation, oui, avec des t-shirts et tout. Ben écoutez, voilà, les oppositions ont soutenu, le pouvoir a crié le nom de Macky Sall. Mais je pense que Dal aussi, c'était un bon message, enfin, un message de liberté. Et puis, c'est pas mal. L'élément de la forme aussi, mais pour une fois, temps de parole xawna équilibré entre pouvoir et opposition hein donc lolu tam man yakana wax né wa nga né
mané parce que bobo pouvoir mo dan dominer ñi nga xamanteni mo opposition ici walum député yi wa motax mané man tout temps je dis opposition bi dañu wara saisir occasion parce que occasion bi il n'est pas dit que tout temps dina am pour vraiment jémo pousser l'état à bosser obliger le ñu liguey bañ répondre par la violence bañ poser des actes de violence bañ poser un non débat. Pour moi, le débat doit se poser. J'ai bien aimé nous gérer, je crois, le ministère des Affaires de la Défense, Jakarna, Forces Armées, dans le milieu de la Cochon, côté de l'UPJBU. Mais pour moi, c'est comme ça. Amener les acteurs à maintenir, oui, poser une démocratie. Il faut savoir saisir cette chance-là. Ce n'est pas parce que Macky Sall est au pouvoir, il faut connaître que nous sommes office pour eux. C'est une chance énorme pour nous pour une démocratie. Opposition, on a un moyen d'expression, on a un député. Pour moi, il faut vraiment saisir cette chance-là pour l'UPJBU. Lol. Benen mi nak maintenant pour le fond, man j'ai pas vu des annonces spectaculaires exceptionnelles. Hein? Wax na ci éducation, né dana voilà, dana defar ki bari consolider def nek et tout ça. Ya gnan ko fay deg wax na santé aussi, on va consolider les plateaux techniques et puis faire ba hôpitaux yi relever sen potentiel. Xam nga yoy la dal. Au niveau aussi de la vie chère, je pense que moi j'ai une figure de l'on exceptionnel. Voilà. Et puis au niveau aussi de des autres structures, il y a maintenant mon état habité, tu vois le Baimi, tu vois le Samogi, tu vois le infrastructure. Yep. Maintenant tout, on connaissait ça en fait en réalité. Voilà. Globalement pour moi, dans le côté bobule, que ben annonce. J'ai pas retenu une annonce pour amener ces surprenantes là, pour révolutionnaire. Bon, amener des modèles, ah, les cas des chalats qui ont créé peut-être un mini. Voilà. Et tout ça, pour moi, ça a été bon une forme de révision générale qui les gars amener président Moukoulon Dokhal depuis 2019 pour les mini. Voilà. Et pour moi aussi, c'est voilà exercice de bon exercice démocratique là. Mais moi, dans mes yakarné à même pas un an à l'élection présidentielle, je ne sais pas si c'était pertinent de le faire. Je ne sais pas. Peut-être que c'était un moment qu'il fallait faire. Moi, d'abord, il y a un agenda républicain. Mais moi, je suis là. Parce que Nenon aussi, c'est un gouvernement de combat. Bon, de combat pour quoi? De combat pour qui? D'attaque. Donc, voilà. Pour moi, dans l'attaque et le combat, c'est essayer de consolider ce qui a été déjà fait depuis 7, 5, 10 ans. Et puis, préparer un bon bilan pour le président Macky Sall. Bon, s'il va se présenter, en tout cas, les gens poussent pour cela. Et puis, nous défendre le bilan ou pas. Voilà, mais je pense que dans le poumon, il existe d'abord le dernier, pour avoir nous compliqué là. Maintenant, il y a peut-être un match. Donc, c'est un week-end compliqué. Donc, pour moi, pour le moment, on a dit que dëna def taxaw sétlu bu baax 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 ñen dal na jëne mesure bon pour man les mesures pour la sécurisation du nord hein ci suñu digënté gën na tout ça et là ça on voit amul ben état bu bëgg avancer té amul une politique claire en clair c'est des au bout du fil moi et tout ça mais donc doit trouver ses frontières tout le temps les gens entrent comme une pression. Voilà, grosso modo, hein, je ne sais pas peut-être que si j'ai oublié un point encore de mon commentaire. Mais globalement, qui l'a bon, les infrastructures, je crois, il a fait un état de l'île qui a été fait. Il y aura d'autres projets qui vont, hein, le BRT, ça sera bien pour 2023. Je pense que l'autoroute Fatigue Kaoulak, à moins qu'il y ait beaucoup de recours d'accélération, c'est prévu pour 2025. Hein? Donc, le pour le monde, ce sont des projets d'envergure, des projets d'avenir. Alors, Dakar, tiens, Saint-Louis aussi, bon, je pense que c'est en phase de presque de finalisation et de début de réalisation et tout ça. Voilà des choses que je pense que là, on va attendre à l'ouvre, quoi. Mais pour moi, un gouvernement qui déroule un plan d'ici un an, on va attendre de voir, voilà. D'accord, kon on va attendre comme ni ko waxé ñu jogé fofu de comme que heure bi xoj nañu ñu dem ci sa ñaar équipe yi nga xamanté dañoy fasséné Jakarlo wala Jamarlo Maroc France Maroc France Amidou ma ngi déglu légui ko solo la courbis mu ngi nan Maroc amul ben chance jall
yakarna fofu nak xawna far touti donte lim wax ñu na mana donc man dal pour man lu mëna xew ci match bi les Marocains ont réussi dans la Coupe du Monde la première équipe africaine bu dem demi finale Coupe du Monde mu ngi doora te quel que soit le résultat Maroc dina dem au bout du tournoi manam Maroc soit bu demé finale dina xex finale bi soit bu demé finale dina jouer samedi match 3ème place yow du yow mercredi rek ñibi c'est déjà pour moi quelque chose maintenant sur le papier il y a pas photo France limo am ci quoi tu as offensif Mbappé Dembélé Griezmann Giroud lolu amul ko mëna téyé en tout cas dina jafé deng waye buñ faté né France défense am noyna dé défense bi de déchena deux heures ndax kéro ko Angleterre mom bu dayone dayo ban kanu xawna dé donc c'est pour moi quelque chose de truc benen bi moy l'autre côté qu'il faudrait tout juste préciser moy Maroc coup mom tambalé ba légui but bobu ben défenseur moko duggal ci camp maintenant lenn rek la xamné mëna def différence moy Maroc joué une prolongation yagu joué match bu metti contre Portugal amna ñu lu mat 4 blessés on les récupérera c'est une question suñu récupérer blessés ndax ils seront opérationnels à 100% c'est une question suñu les récupérer lenn remplacer ils seront opérationnels à 100% benen question mais lolu lepp andax lo ci mëna wax Maroc amna chance am ti dina ko jouer té gëm na né buñu contenir Mbappé attaque Maroc bitam bu kenn fogné ay Ousmane Niap lañ dé parce que je pense que bo jëlé Sofiane Boufal jël ak Enesiri mi ci kaw lolu nak dara la donc bu len français xébé xép seen musiba parce que ku tégg Belgique tégg Espagne tégg Portugal gëm na né bo dakalé ak France do ci voilà maintenant nak France mom ils ont déjà de très bons joueurs et bon joueur quand le mbé nga xamné adna bi ñepp mom lañuy taw voilà man je pense que la France est favorite ça y a aucun souci mais en tant qu'africain en tant que musulman je suis à fond derrière le Maroc j'espère qu'ils vont gagner té am attention coupe du monde bi réew jul organisé ko am réew jul jul ko symbole bu mag la yalla ñal dafal jam way amen symbole bu mag la vraiment man dal lool dal lay ñal quoi Voilà moy lo xamantene lu am solo lay doon wax deug bu ko Afrique jëlé parce que yaak Afrique ya gëna daw ci Coupe du Monde bi te en général fu muy togué daw lo neex ken wala ñu toglo ñu équipe bi ci lu ñak fayda comme li nga xamantene mo dalon Sénégal mais lool té France liñuy faté moy match bi match sur serré am nañu attaque bu baax way match bala attaquer di jot bal militaire bi ñoy jot bal paré oui do wourna yalla million Maroc bi Unai ak Amrabat liñuy liggé ci digg bi lool xom ndax Chouamini ak Rabiot dañ ko att la Griezmann ligue beure de anglais ils ont bien testé les français dañ ñam ñaar xewal ne ko ci peuy dem qualifier ouais sinon dafuñ dara ta tamit man li ma neex ci Maroc ñom nangul nañu subir ñom bo leen dominer dañuy nangul dominer nga leen ñi dem taxaw seen camp bal bu ñew ñu delo lako net ba paré Maroc non seulement mënu ñu subir ba paré bu faté né gardien bi ñu am ni c'est le meilleur gardien d'Espagne actuellement donc championnat d'Espagne mo meilleur gardien bi gardien bi ni bo xolé mom mo roti bo Courtois ci gardien belge bi gardien Real de Madrid donc ku jitu gardien Real de Madrid moy do chom moy vraiment kula xeb xamul limi xeb té marocain effectivement il défend bien mais aussi buñu défendre bu récupérer bal sen remontée de bal dafa bax manam buñ ñoo rek tulli ay ca waji di buri ñu jëm marqué dedit comme no Sénégal dafa tulli di sané ji défense dañuy tok ba mu ñor Unai ak Amrabat dañuy mëna def ay récupération ci secteur de jeu bi buñu récupérer court ball bi conservation bi soit ñu dafay passe latéral ci latéraux yi wala buñu def des passes en profondeur jeu de transition attaquant y récupérer té tout le temps dafay set wéj lool nak néna la défense France gi ma gis mom budé Upamecano football kéro bu dafa nank mëna gis buy dé na gis buy lool ndax Sofiane Boufal ko say la waaw xalé bu yéré diku la bu timé mak mom mëna ko yobbu Dakar indoor ko ciess té lool baxu ñu voilà té Hakim Ziyech aussi il est très efficace marque je pense un ou deux buts comme moi j'ai plus ses stats honnêtement faut pas et attention Enesiri yewuna attaquant bu yewuna dem confiance attaquant le gars pour le moy marque mais Enesiri bit na marque Maroc même bëkkum bi kérok yéna ko lu bare je pense que en tout cas match bu neex lay doon c'est sûr match bu neex lay doon voilà mais vive le Maroc d'accord inshallah ñun mom ay africain lañ buñu sañon africain gagner ça ciow la ñu non parce que wax deug fa yalla jot na nak ñun ñu am suñu coupe d'Afrique coupe du monde sax lañ wax parce que yag nañ sé top pour daw suñu équipe bi gëna deuguer équipe yenen yi sax mais bu ñëwé
yu ñak fay da tax ñu gagné len té wax dëgg loolu tamit jot nañu dépassé ka après que déllu wat ci terrain bi nga xamanté mom lañu gëno xam football bu rafet football bu set dal li jël coupe du monde bi andi ko mu wër sen monde bi yépp inshallah ñi fété ka comme niñ koy faral doon fété ci yenn victoire yi neex yi comme li démé won suñu coupe d'Afrique bi kon ñu baye rek nga taggo inshallah démé nak amul tardé hein wa waaw inshallah amul problème demain mom da nañ xol rek da heure bi xeyna mën na tane touti mais lima bëgg wax moy rek France buñu xébé Maroc buñu fatiné Portugal mi ñëpp né won Maroc amul chance té attaque Portugal xeyna peut-être Portugal amuñu Mbappé way amnañ Leo amnañu Ronaldo amnañu Gonzalo Ramos.